bismillahi irrahmani irrahim bokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ak bokki taalibe yi seen mbokk daara Abdoulahi Gaye moo leen di nuyu. li waral sunu kàddu yi nag dafa am xasida goo xam ne ku ñuy wax sëriñ Muhammadul Amin Njaay xaadimul muslimin moo ko bind ci làkku arab jëme ko ci jëmm ju baax ju sell ju ñuy wax sëriñ Mbàkke Abdullahi. bi nga xamee ne sëriñ Mbàkke mi ngi doon dem Thiès doon gane ji sëriñ Bachiru Mbàkke ak sëriñ Moustapha Jaxate ci la bindoon xasida gi ci làkku arab ngir teeroo ko ñu bëgg na xasida goo gi ñu firi ko ci làkk wolof ngir njariñ li gën a mën a yaatu. kon na ngeen ñu jéggal rek ndax sunu kemtalaay dégg rek la ñu koy firee. xasida gi gannaaw bismillahi rahmaani rahim mi ngi ko tàmbalee ci sant sunu boroom muy alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. wax jooju mi ngi nekk ci biir alquran ci benn aaya bu nekk ci suuratul araaf. wax ji li muy tekki ci gàttal mooy noo ngi sant yàlla ci lii ngir nekkuñu woon di gindeeku bu fekkonte ne yàlla gindiwuñu. ci tënk loolu lay tekki. gannaaw wax jooju nag mu ne amma baada gannaaw wax jooju fa inna sababa haasihi al qasidata istiqbaal akrama dayfi hindana fi iqlimi Thiès. gannaaw loolu li waral xasida gi nee na xasida dalal gan gu tedd la ci nun fii ci région de Thiès. wa huwa alcheikhu aljalil wa dul maqaamaati alaaliya wa darajaati alazima inda allahi subhanahu wa taala wa inda salihina al atqiya. mu ne gan googu mooy sëriñ bu màgg bi mooy sunu sëriñ bu màgg bi mooy kilifa gu mag la tey boroom maqaama yu kawe tey boroom daraja ju màgg a màgg fa sunu boroom subhanahu wa taala waaye di boroom daraja ju màgg fa gaa yu baax ya nga xam ne ay way ragal yàlla lañ. kooku nag sëriñ Mbàkke Abdullahi moo di aw turam. wa nuraxibu fiiha bihi taabiran an sururina bi diyaafatihi alxaasa li cheikhayni alsharifayni al cheikh Bachir Mbàkke wa cheikh il Moustapha Jaxate. nee na nu koy dalal nag ci xasida gi di ci feeñale sunu mbégte ci gan gi nga xam ne jagleel na ko sunu ñaari sërif yi suñ ñaari way tedd yi di Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ak sëriñ Moustapha Jaxate mu jagleel leen ngan googu. waaye wali at baaxi fi hada al iqlimi amma waaye sax ngan la goo xam ne gën naa yaatu lool ndax mi ngi ko jagleel mbooleem taalibe yi nga xam ne ñu ngi nekk ci région bii de région de Thiès. kon wal qasidatu mutarrazatun bi xurufi ismuhul mubaarak. nee na xasida la goo xam ne nag noo ngi ko taarale ci arafi turam wu barkel wii di sëriñ Mbàkke Abdullahi. kon sëriñ Mbàkke Abdullahi moom la jël way ci ak xasida xaraf wu ne mu def ci aw bayit. bu nu ñëwee ci xarafu njëkk wi xarafu gi tàmbali sëriñ gi sin su tooy la ko bindee li ñuy wax asinul muhjama sin gu tooy moom la ko bindee mu wax ci ne chamsul huda talaat ala iqlimina bi ashahatin anwaaruha shamila duna. mu ne chamsul huda jantub gindee talaat ala iqlimina fenk na ci sunu région bii. jantub gindee daal fenk na ci sunu région bii di région de Thiès bi ashahat anwaaruha àndaaleeg ay ceeñeeram yoo xam ne des na ca leerloo bi ashahat ànd ak ay ceeñeeram yoo xam ne anwaaruha seen leer ya shamila duna dañ na kapp àdduna. kon daal jantub gindee fenk na ci sunu région bii di Thiès àndaaleeg ay ceeñeeram yoo xam ne seen leer ya daj na kapp àdduna. ceeñeeram yooya nag mooy gaa yu baax ya muy àndal muy kilifa yi ñoom sëriñ Afiya ak ñamu àndal jugéen Dakaaru. mu wax ne ci raagi ci sëriñ gi raagi mu ne raq-raaqu haadi shamsi xad kashafat duja an qalbi abdin saalikin yabxis sana. mu ne raq-raaqu melxeti bi lépp jant xadd kashafat duja wuññi na lëndëm
xad kasafa duja day wuññi lëndëm xan qalbi abdin saalikin ci xolub jaam bi nga xam ne mooy aji sóobu yabixi sanaa tey fàggu ak kawe. nee na leerxati bi lépp jant daal dafay wuññi lëndëm ci xolub jaam bi nga xam ne mooy aji sóobu ci yoonu yàlla waaye di ca fàggu ak kawe. mu ñëw ci jiim gi ci xaroofu jiim gi wax ne jaffat riyaadul aabisiina bi xarriha wa qad istanaara bi dawiha alaamuna. jaffat riyaadul aabisiina nee na wawe na jafat waw na riyaadul aabisiina sarneeb fokkat yi sarneeb caaxaankat yi. jafat waw na riyaadul aabisiina sarneeb fokkat yi bi xarriha ci tàngooram wa waaye waxat istanaara te ci leeram googi mu amee moom jant bi bi daw iha des na ca leerloo wala leerloo na ci alaamuna sunu kilifa ya. kon dafa mel ne jant bi daf koo jox ñaari melo muy indaale na aw tàngoor wow mboolem ñi nga xam ne ñoo wan gannaaw sunu boroom mboolem ñi nga xam ne ñoo sax dàkk ci ay caaxaan te bañ caa jub jafar riyaadul aabisiina bi xarriha dafay mel ne jant ba daf leen di lakk di yàq seen caaxaan yooya waaye di ko maasale ba mujj waaw koŋ ba dootu fa nekkati. waaye noonu mu indaale aw tàngoor waxat istanaar noonu la indaale ak leer goo xam ne mboolem kilifa yi ca lañ leerloo muy ñaa xam ne ñoo ko topp. mu ñëw ci alif gi nga xam ne moo tàmbali mbàkke gi ci ni mu ko bindee ci làkku arab mu ne ayna alladina yujahiduuna nufusahum fa ila tabibi ruuhi uju biddana. ayna alladina ab laaj la ana gaa yi nga xam ne yujahiduuna nufusahum dañuy jihaadanteeg seeni bakkan. bi mu leen laajam nag mu leen kon fa ila tabibi ruuhi ay boo ko bëggee dégg faa gi ngay jël boole ko xuuju mu ne fa xuuju jug leen fa xuuju buur leen bit danaa ànd ak seeni jàngoro. kon bu ngeen di jug àndaale nag seeni jàngoro ila tabibi ruuhi jëm ca médecin ba nga xam ne mooy médecin ruuba mooy docteur ba nga xam ne mooy faj ruu yu feebar ya. mu ñëw ci miimu mbàkke gi wax ne min aafatin yasfin nufuusa bi xutbatin taxsha alqulubu biha alladi huwa rabbuna. yasfi nufuusa dana saafara a nufuusa bakkan ya min aafatin ci ay gàkk-gàkk bi xutbatin di ko jaarale nag ci ay discours yoo xam ne taxsha alqulubu biha xol ya dana ca ragale alladi ka nga xam ne huwa rabbuna mooy suñ boroom. kon yéen ñi nga xam yéen am ay gàkki-gàkki bakkan gaaw leen ngeen jug ngeen jëm ca médecin ba nga xam ne mooy médecin ruuba yóbbaale seeni gàkki-gàkk ya nga xam ne dana ko saafaraa ci ay discours yoo xam ne mboolem xol ya ragal yàlla wala mboolem xol ya danañ ca ragale ka nga xam ne mooy sunu boroom subhanahu wa taala. mu jël baawu mbàkke gi wax ne baabul wusuli li rabbina llaahi samad lil xalqi maftuhun wa dalika xawsuna. baabul wusuli li rabbina llaahi samad nee na buntub àgg ca sunu boroom buntub àgg ca yàlla sunu boroom maa xam ne moom la ñëpp jublu. nee na bunt boobee maftuhun lil xalqi bunt la boo xam ne dafa ubbi ku ñeel mbindeef yépp wa dalika xawsuna te boobale buntu mooy sunu xawsu bi maanaam mooy sunu xet la waakoon bii di sëriñ Mbàkke Abdullahi. mu ne kam min shuyuxin ci kaafuk mbàkke gi kaaf ga mu ne kam min shuyuxin muusilina li rabbihim wa bi baabihi wasalu liman yutil muna. kam min shuyuxin nee na ñaata ci ay sëriñ ñoo àgg ci seen boroom te ñi ngi jaare ci buntam bii wa bi baabihi wasalu ñi ngi jaare ci buntam bii ba àgg ca ka nga xam ne liman yutil muna mooy kay joxe xéewal ya di sunu boroom subhanahu wa taala. ñaata ci ay sëriñ daal ñoo àgg ci seen boroom wa bi baabihi ci buntam bii wasalu la ñu àgge liman yutil muna ca ka nga xam ne mooy sunu boroom maa xam ne mooy aji joxe xéewal ya. mu wax ne aafaani yallaahu ci ayinuk abdullahi ca ayin ga mu ne aafaani yallaahu alkarim bi aafiya wa qad ihtada bil mustafa gayri huna. mu ne aafaani yàlla féexal na ma yàlla defal na ma tawfiix yàlla maa xam ne mooy aji tedd féexal na ma bi aafiyatin ci sëriñ aafiyatu buso. kon moom mi way xasida gi dafa mel ne moom ci ñi jaar ci sëriñ aafiyatu buso la bokk. mu ne yàlla féexal na ma yàlla mi nga xam ne aji tedd féexal na ma féexalee na ma ci sëriñ aafiyatu buso mii waxat ihtadaa te gindikoona bil Moustapha ci sëriñ Moustapha Jaxate xayri keneen kudul man xunaa fii ci région de Thiès. kon dafa wax ci bayit woowu ne yàlla mi nga xam ne mooy aji féexale ji féexal na ma te jaare ko ci sëriñ Afiyatu Buso mii moom mi nga xam ne mooy sama buntu
ci sëriñ Mbàkke Abdullahi waaye ñu bari gindikoo nañ jaare ci sëriñ Moustapha Jaxate mii ci Thiès ñu baree bari ñoo xam ne ay lim lañ xunaa fii ci suñu région bii di Thiès. mu wax ne bushra ci baawu Abdullahi ga baaga mu ne bushra liman lazima al bashira bi taatin tuuba liman waalaahumu duunan thina nee na bushra mbégte liman lazima al bashira bi taatin ñeel na ñaa nga xam ne ñoo taxoog sëriñ Basiiru Mbàkke ci ak topp yàlla mbégte daal ñeel na ña nga xam ne ñoo taxoog sëriñ Basiiru ci ak topp yàlla waaye tuuba liman waalaahumu duunan thina mu ne texe ñeel na ña nga xam ne ñoo méngoog ñoom ñoo ànd ak ñoom texe ñeel na ña nga xam ne ñoo ànd ak ñoo ñépp duunan sinaa ci lu dul ñuy wëlbatiku ci lu dul ñuy wàññeeku mu ñëw ci daal ga nga xam ne mu nekk ci abdu ga wax ne dallal ilaahu saalikiina alayhimu fa hadaw jamian kulluhum saadaatuna dallal ilaahu al ilaahu yàlla mi nga xam ne mooy buur bi moom lépp dalla saalikiina tegtal na mbooleem way soobu yi alayhimu seen jëmm ya yàlla mi nga xam daal mooy buur bi moom lépp tegtal na way soobu ñu alayhimu seen jëmm ya muy ñoom ñu baax ñoom gaa yu baaxee fa hadaw jamian fa hadaw te gindikoo na jamian ñoom ñëpp kon bi leen yàlla tegtalee jëmm yooyu yépp ba kenn ku nekk ba nga tànnee ba dem ca ka nga jëm wala nga jëm ca ka nga jëm ci kaw ndigal ba nga àggee gindikoo nga ca moom moo tax mu ne kulluhum saadaatuna ñoom ñëpp daal suñuy sang lañ ñoom li ko dali sëñ Mbàkke Abdullahi ñoom sëñ Basiiru Mbàkke sunu sang la sëriñ Moustapha Jaxate sunub sang la waaye sëriñ Abdul Xaadir sunub sang la sëriñ Afiyatu Buso sunub sang la ñoom sëriñ Moustapha Mbay sunuy sang lañ ak mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yu baree bari ñoom sëñ Bàmba Silla ak sëñ Suleymaan ak ñëpp rek ak mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne tudduma seeni tur ñoom ñëpp daal kulluhum saadaatuna sunuy sang lañ mu ñëw ca alifuk allahu abdullahi alif ga nga xam ne moo nekk ci allahu mu ne allahu rabbun munximun naamauhu jallat an taadaadi aw ixsaaina mu ne allahu rabbun yàlla sunu borom daal munximun ab xéewalaakoon la naamauhu xéewalam yooyee jallat màgg na an taadaadi walif di ko lim aw ixsaaina wala sax di ko jéem a peeg yàlla sunu borom daal mi nga xam ne ab xéewalaakoon la xéewalam yi day màgg na lool ba kenn mënu koo lim wala sax nga di ko jéem a natt mu ñëw ci laamu allahu laam gu njëkk gi waana laaxat buruqu nuuri fii arwaaxina min nuurihi subhaana man abdalana laaxat leraxe na buruqu nuuri melxati leer fii arwaaxina ci sunu ruu yi nee na daal melxati leer lerax na ci sunu ruu yi min nuurihi subhaana man abdalana bàyyi ko ci sunu borom ma nga xam ne mooy aji sell ji moom sunu borom ma nga xam ne abdalana feeñalal nañu jëmm ji di sëriñ Mbàkke Abdullahi kon daal melxati leer lerax na ci sunu biir ruu yi ba woo ca sunu boroom may aji leer sunu boroom a nga xam ne mooy aji sell ji lerax yooyee melxati leer yooyee moo ñu feeñalal jëmm ji di sëriñ Mbàkke Abdullahi mu ñu wàcce geneen laam nga waxat laaxat bi Abdullahi Mbàkke ku sell kii tilkal buruuq biha tafiidu qulubuna tilkal buruuq mu ne yooyeele melxat laaxat leraxe na bi Abdullahi ci jaamam bii di sëriñ Abdullahi Mbàkke ku sell kii nee na lerax yooyee nga xam ne moo lerax jaare ci jaamam bii di sëriñ Mbàkke Abdullahi biha tafiidu qulubina sunu xol ya feese na ca del ak ay leer mu ñëw ci alif ga nga xam ne mooy alifuk allahu alif ga leen xëcc wax ne abqaahu shamshan nastadiu bi dawiha rabbul ibaadi biha yuniiru zamanana mu ne rabbul ibaadi yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi abqaahu shamshan yàlla na fi desal biléb jant yàlla na fi desal sëriñ Mbàkke Abdullahi yàlla na fi desal biléb jant nastadiu ñu di ca leerloo bi dawiha ci leeram googee biha yuniiru zamanana nañ cay leerlooy mu dese fi noonu nii di ko leerale sunu jamono ji ba mu leer nañ ne dafay leeral jamono waaye di leeralaale waa jamono ci boppam mu ñëw ca xóoga allahu ga mu ba ca mujj xaraf ba ca mujj wax ne hablil huda wa ala nabiyika salliyan ya rabbi wal ashaabi man baaxudduna hablil huda yow sunu borom yow yàlla sunu borom yaa rabbi yow yàlla sunu borom hablil huda na nga may ak njub
wa ala nabiyika salli te nga julli ci yonente bi ci sa yonente bii di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal ashaabi ak saxaabaam man baaxu dunaa saxaabaam yaa nga xam ne kat dañoo jaayoon seen adduna. yow yàlla sunu boroom nang ma may ak njub te nga dolli ay xéewal ak mucc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam yaa nga xam ne man baaxu dunaa dañoo jaay seen adduna. kon xasida gi foofu la yem. maa ngi jégglu boole mbokk yi ci xañ na ñàkk gee teewloo ak bargeeg yooyu waaye daal ci tënk ci sunu dégg xasida gi mooy xasida gi nga xam ne sëriñ Mahamadul Amin Ndiaye xaadimul muslimin moo ko bind jëme woon ko ci sëriñ Mbàkke Abdullahi ci nganam gi nga xam ne moom la doon defee ca Thiès doon ca seeti sëriñ Bachiru Mbàkke ak sëriñ Moustapha Jaxate waaye doon ci seet mbooleem taalibe yépp ki nga xam ne nag moo ko doon jéem a firi mooy seen mbokk Abdullahi sëriñ daara bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.